nopp dalooti na salaamaaleykum sénégalais ndax yéen a ngi am jàmm na ngeen def ak coono man daal sama gént gi daal doy na waar daal man daal li ma gént jigéen ñi focus leen ci yëf yi parce que ñi ngi leen di nax yéen jigéen ñi ñi ngi leen di nax te xamoo leen ne ñi ngi leen di nax temps yi bu ngeen seetloo formation yi bari na de maaleykum salaam ñu woo jigéen ñi dañuy defi formation du ma jaar nag ci tur mais jigéen ñi bari na ay formation yu ñu leen di woo ay formation 5 jours 6 jours 7 jours damay junj nag yaa xam formation bi lu mu doon nag mais wàllum lekk lay doon alimentation ñun dañ lay former ci defar nangam ak nangam ci 5 jours maanaam formation bi yow jigéen boo ko defee juróomi fan ñu ne dañ laa war a defaral diplôme parrainage nu ne leen koy wute rek ñu ne dañ laa war a defal diplôme bi léegi da nga indi sa carte d'identité boo indee sa carte d'identité ñu defaral la diplôme fekk pare na nga bu yàgg te yëgoo ko damay yéete rek maa ngi jégalu de neen def ak coono man de leen laa leen mën a xamal lu ngeen laal rek bu ma ko yëgee naa ko laal di de jigéen ñi bàyyi leen ci xel formation juróomi fan ak juróom benn fan yi ngeen def fan yii yéen a ngi pare ne te yëgoo leen ko de yéen a ngi pare ne de amati ngeen jàmma dama koo gént la de sama gént gi de yéen a ngi pare ne te yëgoo leen ko nag jigéen ñi bàyyi leen ci xel waay formation juróomi fan ak juróom benni fan yi formation ay defari gâteau ak defari beñe pare ñun la dan laa war a defaral diplôme da ngay indi sa carte d'identité fekk pare na nga daaw te yëgoo ko neen dafa coono na jàll waay na wër waay na formation bi wër waay Sénégal la neex